yéen ñi bëgg a seetaan combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh le 19 juin ci arène nationale en live lay doon pay-per-view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk Sénégal am ngeen deux choix pour jënd seen ay code mën nga ko jëndee par Orange Money wala sax ngeen jëndee par Wave da ngay dem ci sa navigateur wala ci sa Google Chrome nga bind www.senaffiche.com nga daal di accéder ci page senaffiche.com nga daal di cliquer ci combat Franc ak Sokh. boo ko cliqué wee di nga gis option d'achat yi pour yéen nekk Sénégal bu fekkee ni par Wave nga bëgg a jëndee da ngay cliqué Wave boo ko cliqué wee automatiquement daf lay yóbbu ci benn page bu lay wax ni nga bind sa numéro de téléphone après nga confirmer waat numéro de téléphone après nga validé boo validé wee automatiquement dina la indiwaat ci application Wave bi ngir nga daal di confirmer sa achat ci saa si Wave dina jël ci yow 2000 francs ba noppi daal di lay yóbbu nag ci combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh wala bu fekkee ni da nga bëgg a jënd ak sa Orange Money mën nga bës bouton USSD mu composé la directement dièse 144 dièse ak yeneen chiffres yi ci topp yëpp nga daal di confirmer ak sa code secret sa paiement daal di jàll ci saa si seen affiche dina la yónnee benn message buy ànd ak benn lien boobu nag moo la yóbbu directement ci page combat Franc ak Sokh wala sax nga jaar fi nga daan jaar def dièse 144 dièse 5 étoiles 346 360 étoiles 2000 francs dièse nga daal di bës appel ci saa si nga jot benn message de validation buy confirmer sa paiement bu ànd ak lien wu combat bi. mbokk yi suivre luttetv.com ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare jour ji mooy un Franc Sokh suba la arène nationale incha allahu rabbi yéen ñu ko bëgg a seetaan da ngeen ko seetaan en direct ci seen affiche.com ñoo ngi fii Cissesse fekk fi Khadim Ndiaye monument Thiaroye ah ba liir waxee monument la ba léegi gox boo dem fekk fa monument Khadim maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare mon ami. waaw Lamine maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur di sant sëñ Mountakha Khadimu Rasul Mbacké Balaye Sy yàlla na nga fi yàgg te wér Mbacké di sant sëñ Modou Abib suñu buntu ci sëñ Touba sëñ Cheikh Mbacké borom Darou Rahmane yàlla na yàlla yokki leeram taas ñu ci barkeem di nuyu njabootu sëñ Abdoulahi borom dër bi yëpp yàlla leen yàlla defal jàmm. yaa ngi Ousa ak Babou yéen a bokk sëriñ. ñoo bokk sëriñ mais man ñoom original laa mais ñoom dañoo wàll si yaan di jébbalu si mais man original laa waaw ndax suñu kër bàyyi nga fa. macha allah loolu am na solo suba dañu jëm ci combat bu am solo ah monument Thiaroye suba dañu jëm ci combat bu am solo. muy Franc ak Sokh noo gisee combat bu Khadim. waaw Lamine Franc Sokh man dama leen a yërëm dama leen a ñaanal yàlla may leen jàmm may leen wér may ko supporters yeeg encadrement yeeg yëpp ba jour ji la ko meilleur gagne ndax combat bi ñoom ñoo ko jaay nañ seen combat bañ na benn fan ci des muy tey ak suba kon yàlla nañ ci dugg ak bisimilah rahmaani rahiim génn ceeg alhamdulilah rabil alamin di nuyuwaale Père Ba mi nga xamante ni moo jàppale promoteurs yi. bañ tëgg combat bi Père Ba day nit ku baax man xam naa ni nit ku baax la te ku mën a def lu baax la mais Lamine dafa am benn parenthèse bu ma am loo xam dafa ma metti sénégalais yi lu tax ñu soxor. sénégalais yi laa wax Reug Reug takk jabaram. loolu weesu na. may ko 18 millions nit ñi kenn waxu ko nit ñi soxor am seenu kiñaane di ci sànni xeer di ci xëpp suuf. déet kenn sànniwu ci xeer Khadim. ndax ki liggéey xaalisam takk jabaram ju lew te xam nga. takkul kuy taxawaalu kuy liggéeyam la takk bokk ci famille bu baax ci Gambie ah nekk ba Dubaï di fa liggéey xam nga ak Angleterre Reug teg ko ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad kontaan ci moom may ko fukki million ak juróom-ñett xale bi jigéen mérito na lu ne jigéen ju toog ci peggu ndeyam waxuma jigéen joo xamante daa njambaan ba boo ko gisee dootoo ko xamee waxuñu genre yooyu jigéen joo xamante ni boo walisee sax xam na loo walis maanaam jigéen joo xamante ni fu ne xam na ko ci coppe na yamoo benn place xam nga mi ngi mel ni comme si soxna si nga teg ku ko xool xam ni kii ci peggu ndeyam la toog bala mi ñëw teg ko dama koy xoolee jabaru Reug Reug bii jigéen dama bëgg nga am valeur boo ko amee loolu nit defar rek mérito nga ko léegi avant ñuy wax maa ngi nuyu sa jabar bu baax di ko ñaanal yàlla muy xale bu yaru moo xam lim dugg di ko moo xam lim bëgg di ko wut yàlla na ko yàlla defal ndax développement rek moo am solo te réew mi Lamine dama bëgg Lamine ñu defaraat jikko yi Lamine ñu defaraat jikko yi xam nga lu tax ñu defaraat jikko yi yor sa téléphone nekk sa ginnaaw téléphone seet kilifa goo xamante réew mi yëpp a ko xam mu ngi liggéeyam nga taxaw ci ginnaawam
ku mel ni Mame Boye Diawali ku mel ni Mollah Morgun di wax loolu te muy sénégalais te ki nga koy waxal muy sénégalais. kon moo wax loolu. Mollah Morgun taxaw Mollah Morgun xam nga kenn xamul sax. Mollah Morgun. waaw kooku du nit du dara day fen rek. déedéet xaaral bi léegi lu si ngeen ci kooku yow chaque jour ki ngay attaqué. non de attaque day fen nit bu waxul lu dul dëgg da ngay taxaw ne kii waxul dëgg. mais kan la attaqué ba ngay wax loolu. Mame Boye Diao la taxaw ne Mame Boye Diao ak Viviane ak jabaru ak doomu Viviane ak Ndeye Gueye di fen te Mame Boye Diao seexam yi léegi ñu mat a sëy barki sëñ Tuubaa Mbàkke doomu ji Zil su la xam ne ba Diao kooku grand la léegi mu mat a yori soxna yori doom. ay leen ñooñu de leen toll. damay xam ne fi mu dugg mi ngi doog a laalaaka billahi du ko jik barki sëñ Tuubaa bu xamoon famille bi muy attaqué billahi du leen attaqué. macha allah Khadim loolu am na solo mais ñu ñëw ci combat bi war a am suba war a dox ci diggante Sokh ak Franc sànq laaj naa la nga ni da nga leen yërëm lan moo tax nga yërëm leen. non ci préparation ak wàccuwaay yi ndax combat bi ku ci nekk ne ñii nee nañ 200% la ñii ne 200% la ñii ne 500% la ñii ne 500% la kon combat bi ñaari mbër yëpp dañ leen ciy sant Sokh combat bi tax na waa Pikine yëpp booloo gis nga Eumeu Sène gis nga Bomba gis nga Boy Niang xam nga ak gis nga Ama te loolu gëj na kon franchement kon Sokh def na grandeur foofu combat bee ko waral kii tamit def loolu ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn lii mooy seen fort mais di wax ni Franc état bi mu yor su ñëwee di am lu muy calcul ci Franc rek ñàkk na combat bi waaw Sokh su ñëwee di am calcul ni Franc lii la mëne wala nangam ñàkk na combat bi dafa am combat yoo xamante ni chaque jour dama koy wax bopp moo koy bëre am combat yoo xam encadrement moo koy bëre am combat yoo xamante ni individuellement la. suba combat bi lan moo koy bëre. combat bi xam nga lan moo koy bëre fit ak jom ak détermination mooy bëre combat bi suba. ku ëpp fit mooy daan. ku ëpp fit ëpp détermination ba na suur sa morom ci dara sa mënin yow nga assuré ko indi ko yaa moom combat bi mais soo fa nekkee di benn Franc kenn du benn ak moom ndax mbëru mbapat la mani na mbapat xam nga mani na mbapat am na nooy demee sax di ko attaqué sax boo ko fee mu wër la ndomba moom Franc bëre boobu ngi ci moom te Sokh nag nii ma ko gisee ku Eumeu Sène nekk sa ginnaaw Modou Lo nekk sa ginnaaw Sokh Eumeu Sène nga ci ginnaawam Franc Modou Lo ngi ci ginnaawam te Franc nee na ñetti ngemb lay indi benn bi Eumeu Sène benn bi Boy Niang benn bi ndax xaj nañ ci kon kooku xam nga ni jàpp na ni mën naa bëre bi fi suba léegi nag. yow wax jooju gëm nga ko. non waxi mbër la mais nag loolu nag tey Sokh mooy ñëw na ko lii nga wax nii ci man ngay yem boo yemee ci man dootoo egg ci ñooñu kon mu nar a nekk baat ak tontu. baat ak tontu. baat ak tontu la war a doon ndax Sokh bu gëmee li mu gëm Sokh état bii mu yor gëj na ko yor kon su war a ñëwee da ko war a exposé ba ñëpp xam ni kii liggéey na damaa bëreeg Zallo mu daan ma ñaari yoon nit ñi di wax suñu combat taxaw may leen combat bi soxloo ma kenn ku ma jàppale ñu dem ba ci signature ma ni barki Sëñ Fallu dama koy daan détermination àndaloon làmb nag day toll foo xamante détermination lay ànd te Sokh mi ma gis am na détermination mais ci njaago bi ci parcelle Franc mi mësta daanu de te mësta daanoo gum ku ko daan nag am nga way dama xamul ndax Franc day passé examen faxas Sokh ne Ama Baldé yéen ñooñu laa soxla dama xamul nag Sokh day faxas Franc ne Modou Lo yéen laa bëgg ngeen génn si te combat bi mën na nekk sax mën nga ko jàppandi sax combat revanche ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène ndax ku ci nekk yaa indi sa point lamb ji lim ëmb moo bëri. mën naa nekk avant première Ama Modou Lo. waaw moo tax Lamine toujours dama lay wax ne lamb jooju su ma amoon li ma gënal suba lu ma mënti jàpp maa ngi ñaan yàlla bàyyi ko dem seetaan ko ay toog sax jënd perpétuité doyu ma ci toog ñëw wax jënd bi. ñëwal rek wala nga jënd bay. non dama ne damay ñaan ñëw seetaan si ko la quoi ndax xamul tax nettali dama cee doyut. ndax lamb ji bëggoo ci nettali. déedéet ndax toujours Sokh waa Parcelles gépp booloo waa Pikine gépp booloo ñu ne déet Franc dugg si géej Parcelles gépp ëmb ko waaye loolu jar na 14 milliards waaye xale yi yàlla nañ am jàmm waay. ku daan fu mu jëm. Sokh de bu daanee am na droit tàllal loxo Modou Lo wala Papa Sow mënuñu ko bañ ndax ñoo indi seen problème bi ses ci ñoom. kon Sokh bu daanee Franc Modou Lo mënu koo bañ. déedéet xoola Franc lañ la def ci làmb ji Franc fan la toll ci làmb Franc nag dafa prouvé mais Sokh it su ko Franc daanee am na droit tàllal ñële loxo. Eumeu Sène am na droit waaw bien sûr
Ama Baldé mënut a bañ Franc bu daanee. Ama Sène sax mooy daj dëpp gi mais am na droit tàllal loxo Ama Baldé am na droit tàllal loxo Boy Niang. Ama mënul bañ Franc bu daanee bu sox. déedéet ndax seen rek la te ñoom lu ñu ëppalee Franc lu ñu ëppalee soq dañ ko ëpp sens rek mais ëppale wuñ ko dara ndax ku xool xam ni Franc xam ni xale màgg na. yow ci kan ngay teg sa xaalis. non du ma teg kenn man ñëpp samay doon Lamine bàyyil seytaane ñami lamb yëpp samay njaboot lañ xam nga. say doom lañ ñoom ñëpp. ñoom ñëpp samay doom lañ. dinaa def Jaan sa doom. non du sama doom maag moom ñoo maase kooku man. maa ko mag kat. moom mu ngi am licence te amul licence. xam nga dama ko bëggoon envoyé vidéo kii sama doom ji rek pour wan ko teranga jëm defal jabaram mais damaa xam ne dafa iñaan xam nga ndax ñoom mosu ñoo maye lu mel noonu waa écurie moo tax bu ma ko waroon xol bi day bon te da ciy wax leneen mais Lamine maa ngi lay ñaanal yàgg sa soxna yàlla leen yàlla defal jàmm rek yàgg sa soxna yàlla leen yàlla defal jàmm réew mi nag képp ku fi nar a indi ay yàlla. rek nee na bu amee doom yow la koy tuddee. waaw loolu moom yàlla na ko yàlla mottali ñëpp wax na ko ñoom moom koy wax na ko fu kenn newul sax wax na ko yàlla nañu yàlla defal jàmm. yéen ñi bëgg a seetaan combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh le 19 juin ci arène nationale en live lay doon pay-per-view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk Sénégal am ngeen deux choix pour jënd seen ay code mën nga ko jëndee par Orange Money wala sax ngeen jëndee par Wave da ngay dem ci sa navigateur wala ci sa Google Chrome nga bind www.senaffiche.com nga daal di accéder ci page u senaffiche.com nga daal di cliquer ci combat Franc ak Sokh. boo ko cliqué wee di nga gis option d'achat yi pour yéen nekk Sénégal bu fekkee ni par Wave nga bëgg a jëndee da ngay cliqué Wave boo ko cliqué wee automatiquement daf la yóbbu ci benn page bu lay wax ni nga bind sa numéro de téléphone après nga confirmer waat numéro de téléphone après nga validé boo validé wee automatiquement dina la indiwaat ci application Wave bi ngir nga daal di confirmer sa achat ci saa si Wave dina jël ci yow 2000 francs ba noppi daal di lay yóbbu nag ci combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh wala bu fekkee ni da nga bëgg a jënd ak sa Orange Money mën nga bës bouton USSD mu composé la directement dièse 144 dièse ak yeneen chiffres yu ci topp yëpp nga daal di confirmer ak sa code secret sa paiement daal di jàll ci saa si seen affiche dina la yónnee benn message buy ànd ak benn lien boobu nag moo la yóbbu directement ci page combat Franc ak Sokh wala sax nga jaar fi nga daan jaar def dièse 144 dièse 5 étoiles 346 360 étoiles 2000 francs dièse nga daal di bës appel ci saa si nga jot benn message de validation buy confirmer sa paiement bu ànd ak lien wu combat bi